bon sama gaay man la zale kome dekk paris 20e lenn moma nakari ci senegal politiciens may len nit ñi jamm ngeen liggey touti may len nit ñi jamm ngeen liggey quoi bayyi wérante bi ku wax lenn lu ndaw sa ngeen ngandal ko di oud ay brèche ci ay nit c'est pas bon may len ñu jamm ngir yalla wa senegal wala non.